sëriñ Alioune Seck. sëriñ Alioune Seck mi ngi gane àdduna ci atum 1867 ci dëkk bi di Cekkeen nag mi ngi ci région de Kaffrine ci wetu dëkk bi di Nganda. sëriñ Alioune Seck waajuram wu góor mooy sëriñ Fodégé Alioune Seck ak soxna Yacine Boy Cissé. sëriñ Alioune Seck ñii la bokkal soxna Yacine Boy Cissé mi waajuram wu jigéen muy soxna Yacine Seck ak sëriñ Omar Seck. sëriñ Alioune Seck bi mu matee dal lii di alxuraanul karim waajuram wi di sëriñ Alioune Fodégé Seck moo ko jàngal alxuraan ci Cekkeen ba mu bind lii di kaamil bi. ci wàllu njàngum xam-xam itam jaar na ci ku ñuy wax sëriñ Bassine Mboxe Sall. sëriñ Bassine Mboxe Sall mii nag ak Ahmadou Bamba Sall mi ñu duppee sëriñ Touba Seexul Xaddiim ñoo bokk benn waajur wu góor. moom nag mi ngi woon ci dëkk bu ñuy wax Faas ci Gàmbi juróom benni at la fa sëriñ Alioune Seck def. mu ñibbisiwaat nag ci ay mbokkam ginnaaw bu mu noppee lii di am njàngam. mu ñëwaat ci dëkk bu ñuy wax Kër Mor Ali soriwul dara Cekkeen gi nga xam ni fa la ganee àdduna. ñu sampal ko fa kër boole kook soxna suñuy wax soxna Faati Amina Seck. sëriñ ba def fa ab diir ba fa soxna si ngir wéyalaat sàkkum xam-xamam ci la demaat ci dëkk bu ñuy wax Bargny ci diiwaanu Ndakaaru seetiwaat fa boroom xam-xam bu ñuy wax sëriñ Ceerno Yoro Njaay. ñetti at la def Bargny ngir sàkkuwaat lii di xam-xam bu gën a kawe bi mu amoon. ba muy dem àndoon naag doomu baayam yu bari ngir yóbbu leen ñu sàkku xam-xam ne moom waaye ñooña ñu ci ëpp ñibbisi waatuñ fa lañ des. kon mën nañoo wax ne Cekkeen yi nekk ci diggante Ndakaaru ak Bargny doomu baayu Seydina Alioune Seck mii lañ. Seydina Alioune Seck jógewaat nag foofu nga xam ne ni moom mooy Ndakaaru ci dëkk boobu di Bargny ñëwaat nag ci Saalum gi nga xam ne ni fi la cosaanoo mu tàmbalee nag sanc ay dëkk. kon ci atum 1900 la pare lii dim njàng. mu sanc nag dëkk bu ñuy wax Tayba nekk fa ak lenn ci ay doomu baayam ndax moom teeloon nañoo xam ne daal nit ku ràññeeku la. nii mu meloon jafe woon na lool ñu gis saalum bu ñu mel ca jamono jooja. moom Seydina Alioune Seck leeruk sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim tàmbali nag di ko feeñ. mu mel ne lu tàggook sagoom duutul nelaw ba yandoor su bëccëgee du yendoo lu mu xam ngir bëgg a gis leer gi nekk ci kanamam te xamul fan la nekk. mu mel ne nag lu tàggook sagoom muy def fu mu yaakaar ne fa la leer gi nekk mu soluwu dàllam wala mu nemmeeku ko ba dem ba gis loola. dem na ci fu ne nag ci biir réew mi ak bitim réew ngir di wër leeruk sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim waaye taxul nag mu xam turu sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim taxul itam mu xam leer gi fan lay jóge. dem na fi ci biir réew mi ba bitim réew fu ne di wër ku tedd ki. mu am bis mu dégg benn boroomu xam-xam ku ñuy ziyaar ci réew mu ñuy wax Siraale Won mu dem fa ngir teg ko ci ku baax ki di sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim. sëriñ booba ñi ngi ko doon wooye sëriñ Karamoxo Kutuba ci Siraale Won la nekkoon. Seydina Alioune Seck dem ba Siraale Won ngir seeti ku baax kooku waaye bi mu eggee ba jox ko àddiyaam ba sëriñ bi téye ko la xam ne daal wuute nag leer gi muy wër. mu fanaan asamaan set mu tàggoo ngir ñibbisi waat Sénégal. bi muy ñëw indaale na guro gu bari ca ngan googa. bi mu ñëwee nag mu jox ko ñenn ci mag ñi newoon ci dëkk boobu di Tayba. mag ña daal wala ñenn ca ndaw ña di ko ree naan sëriñ bi daal day commerce waaye kenn xamul lu mu bëgg. Seydina Alioune Seck mu yëgaat ne am na beneen sëriñ bu nekk Ginne bu ñuy ziyaar. mu dem fa teg ko sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim. sëriñ boobu mi ngi woon ci Ginne Seexu Ture maam la woon itam ci Seexu Ture. moom mi ngi doon wuyoo sëriñ Abobakrin Touré. sëriñ Abobakrin Touré mi bi ko Seydina Alioune Seck seetee ba jox ko àddiyaam itam mu nangu ko la xam ne daal ba nëga ni wuute nag ku baax ki muy wër di sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim. mu ñibbisiwaat Sénégal nekkaat fi nag di wër sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim. lii lépp nag ci atum 1900 la jàpp 1902. ci atum 1902 bi sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim jógee ci géej gi ba ñibbisi nekk nag ci diggante Daaru Salaam ak fi nga xam ne ni moom mooy Daaru Marnaan ci la amee nag ci 1903 ku ñuy wax sëriñ Alioune Guèye Ramata. sëriñ Alioune Guèye Ramata mii nag moo gis Seexul Xaddiim ci bi mu ñëwee ci géej gi mu doon dox nag doon dem Gàmbi ci la jaare nag ci dëkk bi di Tayba gi nga xam ne nii kii di Seydina Alioune Seck ma nga fa. mu jaar fa doon ziyaare Seydina Alioune Seck mi
bi mu nee ko jabb loxo ci la ko Seydina Alioune Seck mii ne leer gi may wër de xetam mi ngi may xeeñ ci sa jëmm ji sonn naa lool nag ngir gis ko. ci la ko sëriñ Alioune Guèye Ramata mi ne nuyu naa ku ñuy wax Moodu Bamba Gabon la nekkoon ñibbisi na waaye jamono jii may wax ak yow de tubaab bi tegaat na ko loxo ba mi ngi gànnaar. Seydina Alioune Seck ne ko noo mën a def ba ma gis ko laa soxla est-ce que danga ma ko mën a wan fi mu nekk ci gànnaar. sëriñ Alioune Guèye Ramata ne ko waaw ci la sëriñ bi nag wàccaay bu gaaw ànd ak juróom-ñaari nit ngir ñu dem ci gànnaar ngir mu gis sëriñ Touba Seexul Xadim ci dëkk bu ñuy wax Sarsara ci gànnaar la fekk ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadim bi muy dem yóbbaale na àdde yu takkoo takku ràññee nañ ca itam lii di gerte goo xam ne nii aw jiwu la ngir bëggoon sëriñ bi ñaanal ko ca. bu mu eggee Dagana bay jéggi lii di dex gi la Seexul Xadim xëy yónni Seex Masàmba Mbàkke ne ko demal gàttandul ma Seydina Alioune Seck moo muy ñëw. bi mu jéggee dex gi ba dugg ci wàllu gànnaar la ko Seex Masàmba nuyu ne ko yow a sëriñ Alioune Seck mu ne ko waaw mu ne ko ku baax ki moo ne naa la gàttandu mu ne ko kooku mooy kan mu ne ko Seexul Xadim. Seydina Alioune Seck ne ko est-ce que jaawale woo ndax man ki may wër yëgul ne maa ngi ñëw te binduma ko lettre te tàgguwuma te yónniwuma woon ndaw ngir mu xam ne maa ngi ñëw. Seex Masàmba ne ko man daal loolu la ma ku baax ki wax ñu ànd dem fekk sëriñ Touba Seexul Xadim ci dëkk boobu di Sarsara. bi ñu eggee bañ joxante loxo ñu nuyoo sëriñ Touba Seexul Xadim dane ko Seydina Alioune Seck wàlli wu Saalum. Seydina Alioune Seck ne ko Alioune Seck laa tudd. sëriñ Touba baamtu baat boobu ba muy ñetti yoon mu xamal ne ko ne suñ boroom de ginnaaw bi nga ma joxee loxo xamal na ma ne sa cër yi musta mooy yàlla moo tax ñu xam ne wàlliwu nga ci Saalum. Seydina Alioune Seck ne ko ndokk yàlla ndax lii de yaa ma ko xamal man mi ci sama bopp xaw ma woon ne sama cër yi musuñoo mooy yàlla. Seexul Xadim ne ko addi takku na lool waaye gerte gi nga indaale loo ci jublu mu ne ko nawet bi de léeg-léeg mu am léeg-léeg du am waaye dama bëgg nag nga ñaanal ñu ba saa su ne ñun nawet ñu di ko am. kon mën nañoo jort ne li tax bu réew mépp manquéeb nawet Saalum moom nawetam di gën di boy ka jolli mën nañoo wax ne gerte googee Seydina Alioune Seck yóbbaale woon ca Sarsara ngir di sàkku ci Seexul Xadim mu ñaanal ko ca jiwu wa loolee moom lu nawet manqué Saalum moom nawetam macha allah la ñuy wax. kon képp ku nekkub Saalum war ngaa sant sëñ Alioune Seck ci fàggu googee mu la fàggu lool. mu def fa ay fan sëriñ Touba Seexul Xadim ñaanal ko ne ko delluwaatal Sénégal toog xaar ma. 1907 sëriñ Touba ñibbisi ci fi nga xam ne ni moom mooy gànnaar ñu def ko résidence surveillée ca yéen. Seydina Alioune Seck daana ko fa fekk di ko yët ay hàddiyaam. bi mu nekkee njaareem itam daana ko fa fekk di ko yët ay hàddiyaam. njaareem googu itam foofu la Seydina Alioune Seck jote lii di ngërëmam. Seydina Alioune Seck nag sanc na ay dëkk yu baree bari ñu ràññee ci rek dëkk bii mu njëkk a sanc di Tayba laata muy gis Seexul Xadim ci atum 1900. sanc na Yidda Murit mi ngi ci frontière Gambie ak Sénégal ci 1905 la ko sanc ci ndigalul Sëriñ Touba Seexul Xadim. sanc na itam dëkk bu ñuy wax Daarul Xuddoos moom itam mi ngi ci wetu frontière bi ci 1907 la sanc dëkk boobu. sanc na itam dëkk bu ñuy wax Daaru Xuddoos Panaaf ci atum 1906. daaru Panaaf googu tool bi mu mujjee bayal Seexul Xadim jox ko àddiya ci dëkk boobu la ko bayee. sanc na itam dëkk bu ñuy wax Daaru Puley nag mi ngi ci suufus Gàmbi ci atum 1907. sanc na itam dëkk bu ñuy wax Koofa ci 1912. sanc na itam dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam ñu duppee ko Daaru Salaam gi nekk Touba ci ndigalul Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci atum 1928. sanc na itam ay dëkk yu bare bari ci ndigalam ngir mu jagleel ko taalibeem yi ko topp ñu féete fa. dëkk yooyu neexuta lim ci rajo. Seydina Alioune Seck itam gas na 20 teen ak ñeent ci Saalum ngir taalibeem yi wala ñi ko yaakaar wala Saalum yi mën a naanum ndox ca jamono jooja ndax forage yombul woon. dëkk yooyu yépp itam ci ndigalul Seexul Xadim la leen sanc mu nekk fay liggéey di tarbiya donga yi ngir xemmem loo leen Seexul Xadim. Seydina Alioune Seck doomu soxna Yaasin Boy Cissé ak Aline Fodike Seck ñu gënoon koo xam ci Seydina Alioune Seck mi Seexul Xadim daa wooyee wàlliwu Saalum. jëmm ji di Seydina Alioune Seck waxtaan wu mujjee def ak njabootam ab dénkaane la def ak ñoom
laata muy ñibbi fekki seexul xaddim mu xamal na leen maa ngi waaju tukki bu yàgg waaye fa ma jëm ñeme naa fa ngir fekki gu may fekki seexul xaddim ak itam muy néew ak a bari duma ko fa yóbbaale su ngeen ma fa fekk seet du ngeen wéet ndax da ngeen am wéttal ñama fa jiitu itam duñu wéet ndax am na ku leen di ñaanal bu ëllëgee nag lu ngeen gis lu dul sëriñ Tuubaa wala am njàngaleem ay caaxaan rekk la bu leen ko geestu te bu leen ko xool mën ngeen a jóg dem bi ñu ñëwaatee lañ fekk Seydina Alioune Seck wuy ju suñu boroom mi ngi génn àdduna nag bisub àllarba fukki fan ak juróom ñett ci weeru gàmmu ci atum 1360 ci gàddaay gi àllarba fukki fan ak juróom ñett ci weeru gàmmu ci atum 1360 ci gàddaay gi ci dëkku boppam bi nga xam ne nii Cheikh Modou Moustapha moo ko joxoon ndigal ngir mu sanc ko ci atum 1928 di Daaru Salaam Wanaar dëppook mercredi 16 avril 1941 mercredi 16 avril 1941 Seydina Alioune Seck dem ka Seexul Xadim daa wooye wàlliwu Saalum moom Seydina Alioune Seck ci Daaru Salaam Wanaar googu lañ ko denc tim ginnaaw bu ko feebar bu yàggul dara tëralee feebar boobu tim moo ko jëlee ci àdduna bi kii di Seydina Alioune Seck itam njabootug sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim gi joxoon nañ ko cër ba kenn ku ne daana ko ñaanloo wala nga dem di ko seeti ki ko mujjee seeti ci doomu Seexul Xaddim yi mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké ginnaaw bu mu làqoo mu seeti woon njaboot gi keroog Cheikh Abdou Lahad Mbacké bi muy dem ci Daaru Salaam Wanaar googu sëriñ Cheikh Colle Mbacké la àndaloon ak sëriñ Hamsatu Mbacké bu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacké bi mu eggee ba njaboot gi teeru ko ba mu ziyaare barabu Seydina Alioune Seck ba pare ñu ne ko yendul Mbacké Balla mu ne du yendu xelam dafa nekkoon rek ci ñëw seet si Seydina Alioune Seck am lum fi doon jël si loolu rek moo fi indi woon kon nag munta yendu loolu rek day firndeel ne Seydina Alioune Seck mi ku njabootuk Seexul Xaddim gi bàyyi woon xel la moom Seydina Alioune Seck ay xalifaam nii la tëdde ci atum 1941 ca 16 avril ba ki ko njëkk a wuutu mooy Serigne Mouhamadou Lamine Seck ba le 19 mars 1960 19 mars 1960 ñaareelu xalifaam mooy Serigne Abou Diama Seck moo ko wuutu ba ci mois de décembre 1980 ci mois de décembre 1980 ñetteelu xalifaam bi ko wuutu mooy Serigne Yunusa Seck ba 26 janvier 1982 26 janvier 1982 ñeenteelu xalifaam bi toogaayam mooy Serigne El Hadji Yacine Seck ba 30 décembre 1998 30 décembre 1998 la juróomeelu xalifaam bi toog di Serigne El Hadji Bassirou Seck ba le 29 février 1999 29 février 1999 la juróom benneelu xalifaam toog di Serigne Abdourahmane Seck ba 6 mai 2003 6 mai 2003 le juróom ñaareelu xalifaam toog di Serigne Moussa Diama Seck ba le 7 octobre 2005 le 7 octobre 2005 ba nëgëni nag la juróom ñetteelu xalifaam bi toog tim caatam mu tudde ko ku tedd ki di Serigne Touba Seexul Xadim waaye Seydina Alioune Seck wormaal gum wormaaloon Serigne Touba buggul woon aw turam kenn di ko wax di ko sàllawlu wa ilaa nga koy sàggane wa ilaa nga koy foye moo tax doomam ji nga xam ne moom la tudde Serigne Touba Seexul Xadim daawu ko wooye Xaadim daawu ko wooye Bamba daawu ko wooye Moodu Xawsu la bëggoon ñu di ko wooye ngir wolmaar rek ca mujj tedd jooju Serigne Touba Seexul Xadim moo tax Serigne Xawsu Seck moo ne juróom ñetteelu xalifa kii di Seydina Alioune Seck moo fi toog jamono ji ci 7 octobre 2005 ba nëgëni ñu koy ñaanal bu baax a baax mu taxawu waajuram wa taxawu waa Saalum suñ borom fay ko yéene ja waajuram amoon ba duppee ko ki nga xam ne ni moom la ko duppee muy yaakaaram di Serigne Touba Seexul Xadim kii di Seydina Alioune Seck li waral màggalam gi bindal na Seexul Xadim moom Seydina Alioune Seck ay kaamile alxuraan yu takkoo takku ba neexuta lim waaye da ci am benn kaamil boo xam ne ni kaamil bu ràññeeku la ci mbind mi bindal Seexul Xadim ci ay kaamil te it mooy kaamil bi mujjee bindal Seexul Xadim kaamil boobu ci njàpp mu tooy xépp
la ko binde ba ni kaamil bi egge ndax moom day def heure bu jàppee di bind bu demee ba njàpp mu fendi mu dem jàppaat noonu la binde kaamil bi ba mu egg mu jébbal ko sëriñ Tuuba Seexul Xaddim addiya sëriñ Tuuba yéem lool Seydina Alioune Seck ci mbind moomu mu ko bindal kaamil bi kaamil boobu itam Seexul Xaddim da ko joxaat addiya Seydina Alioune Seck boole kook mu jot ngërëmam ci la ko ca defale nag ay mbóot yu rëy ca kaamil boobee ngir ku ko gis wala nga jàng ca Seydina Alioune Seck jóge njaareem ñëwaat ci dëkkam yi mu sancoon wax ne loolu itam ci weeru gàmmu la amoon ñu gàmmu ba ca suba ga Seydina Alioune Seck dajaleeg njabootam xamal leen na leen ne day gàmmuwaat ndax Seydina Jibril ñëw na fa biig di ko xamal ne kaamil bi la Seexul Xaddim jox de mbóot yu rëy mi ngi ci ba ku ko gis wala mu téye ko wala mu jàng ca yawmal xiyaam mën naa mucc ci laaj Seydina Alioune Seck loolu la doon waxuk njabootam biñ gàmmoo ba ci suba ga mu jàppaat nag bis yooyu di ko màggal ba fukki fan yaak juróom ñett ci weeru gàmmu nga xam ne saa su ne dana rey ay nag ngir sant ci cant googee ko Seydina Jibril waxe ci fukki fan yaak juróom ñett itam ci la daa sant nag cant gu mag gi naka te itam ci bis boobu itam ci la war a génn lii di àdduna def na ko ay at yu takkoo takku di màggalal boppam di santal boppam Sëriñ Tuuba ci ngërëm lim ko jox kon ak màggalam ñaar mooy sabab bis bi mu jotee ngërëm te Seydina Jibril waxoon ko ne na nga sant ci fukki fan yaak juróom ñett bis boobu itam ci la génn àdduna benn bi moom daana ko defal boppam muy fukki fan yeeg juróom ñett di kaamil ba bi ci des itam ginnaaw gi lañ ko ci dolli di fukki fan yeeg juróom ñett di bis bi mu génnee àdduna kon lii mooy màggaluk Seydina Alioune Seck gi ñuy amal ci Daaru Salaam gi nga xam ne ni Cheikh Modou Moustapha moo ko jox ndigal mu sanc ko ci atum 1928 te génnee fa àdduna teg njabootam wala ay xalifaam féete fa ka Seexul Xaddim daa wooye wàlliwu Saalum yàlla nañu ko yàlla fayal ca dooley yéene joojee mu amoon ca kaamil ga ba jot ca ngërëm te suñ boroom jël ca bakkanam ca bis boobee mu jote ngërëm amiin